boo demee ci réewu Europe yi nga xam ne fa la diine yonent yàlla Isa samp tànk ñun waxuñu pour contre kenn dañuy wax pour wax organisation bi nga xam ne tubaab yi gëm Jésus def nañ ko pour diine Jésus ak organisation bi nga xam ne jullit ñi gëm Muhammad def nañ ko pour diine Muhammad loolu la ñuy wax. tubaab bi gëm yonent yàlla Isa képp ku ñu embauché ci Europe dañ lay dagg impôt église moo tax doo fa gis ay daayira tubaab yu dajale xaalis di ziyaare ji doo ko fa gis. doo fa gis sëriñu église bu génn ci mbedd mi di dem di fekk ay dangoom di leen laaj addiya doo ko fa gis ndax lan ndax dañoo am seen trésor Jésus Christa boo xam ne Europe ba Europe daj képp ku fay liggéeyee te nekk ab église te nekk ci taalibi église ndax ñoom lañ ko defee képp ku fay liggéeyee te nekk ci taalibi église dañuy dagg ci sa weer impôt église di ko dugal ci trésoru église bi. lu tax constitution Sénégal deful loolu lan moo tax ngeen di importer lépp ci Europe di ko indi ba mu des loolu lu tax indiwu leen loolu ci fii ci àddina bi Sénégal. man bu may ziar di daayira sëñ Muntaxa laa ko yër tijaan bi buy ziar di daayira sëñ Bay Si la ko yër mais bu ngeen defoon ci constitution sénégalais léegi affaire daayira yeeg digg yeeg génn yeeg yi yëpp ak jalbi yeeg li ñuy def nii yëpp am na lu ko gën a gaaw léegi képp kuy musulman te nga xam ne dañu laa embauché ngay liggéey ñu di la fay weer dañ lay dagg impôt mosquée boobu nag xamul murit xamul tijaan ñëpp lañ koy dagg impôt mosquée boobu nekk ci trésor musulman bu gàmmo jotee impôt mosquée dem dimbale waa Tiwaawan bu ko defee sëñ Bay Si dina xam ne Cheikh gi Gandigal participer ni ci gàmmo gi bu màggal jotee impôt mosquée dem dimbale waa Touba bu ñaseen jotee ñu dimbale leen te su boobaa organisation dina am ndax su boobaa nag dinañu freiner problème mu tarixa yi du ko juddu rek di dem ut wér di dikk di woote ne man nag tarixa la am ndax su boobaa itam day dem ba mën di donga daara yi ku mokkal ku wàcc Yaasin ba Naasi sax ñëw ne sëñ dara laa di jàngale ndax yalwaan mi ci nekk loolu moo tax bu doon organiser nañ ko lépp dina tege ci yoon te du déborder comme ni mu mel ndax Europe débordé wul comme ñoom Europe débordé wuñu comme ñun ni ñu mel su boobaa taalibe bu am alalam dem di ko ziyaare jib sëriñam libre na ca moom yëfam ndax tubaab bi dañ koy def di jël seen alal di ko jox seen kilifa loolu dañ koy def mais li nga xam ne mooy waru gar wi war ci këru diine gi xalifa bi moom dina xam ne at mu nekk lii lañ am ci ay soxla lii lañ am ci budget bi ci trésoru mosquée lay jógee lu tax defu leen loolu defu leen ko yéen waa Sénégal waaw kon nag da ngeen a war a génn seen làmmeñ ci ñun naka la ñuy def ba organiser suñu bopp loolu mooy li nga xam ne moo war ñaareel ba ñun amuñu Caritas amuñu leneen ndimbal yi jóge Europe di dugg fii ñun amuñu ko te ñoo ñuy dimbale seeni taalibe fii alal jiñ leen di dimbalee li ci ëpp ci fi l'islam cosaanoo lay jógee mooy ci golfe bi ci pétrole dollar yi la alal jooju di jógee mais xañ ngeen ni ko amul benn jullit bu mën a nekk Arabie Saoudite wala Irak wala Koweït wala Qatar mu mën maa yónnee 50,000 francs amul même bu fekkoon ni Macky Sall bañu ko sax nguuru foofa tubaab yi ñoo fa dem ne leen bépp xaalis buy génn fii di dugg ci réewi jullit ñi ñu di ko dimbalee ab jullit du am ñoom ñoo ko def même bu doon ni Macky Sall nangu na nit dimbalee ma alal ju jóge ci bitim réew it fa muy jóge di dikk ñooñe ci seen bopp ñoom lañ ko tere man réew arab yi demuma fa lu bëri ndax awma ci ñoom soxla diine laa bëggoon ci ñoom xam naa ko c'est terminé ndax man bokkuma ci ñi nga xam ne
dañoo nekk ay doomu may ma maanaam dañuy wër di laaj di ñaanaatu ndax Sëñ Bamba daf ñoo wax ne lu ngeen bëgg na ngeen ko fexeel seen bopp ba am ko ngeen def ko mais bu leen ŋàbb seen tànk dugg ci àddina bi fu nekk ngeen fa limbari di wax lu am ak lu amul te ñu koy def sax ñi ci ëpp gëmuñu diine alal lañu gëm ndax foo ñu wax dëgg gi man bokkuma ci ñooñu ba may dem Arabie Saoudite umra ma fa yóbbu woon ba umra ba jeexee dagg naa ci sama visa juróomi fan bàyyi ko ñibbisi ndax bëggatuma woon faa toog ndax leneen lu dul Kaaba ga rek am nañ ko fii ci suñu réew bu alxuraan am nañ ko mu di ay jàkk am nañ ko ku bëgg a jaamu yàlla kenn du la ne doo jaamu yàlla kon c'est pas l'appel ma di fa toog di fa xool ay nit ñu xonq ak nit ñu tikk ak ay tabax ak ay maanaam buñ amee ay naati artiste abit ñun suñuy néegu ñax doy nañu ndax fi la ñu yàlla féetali man jikko boobu moo nekk ci man waaye am na ñu fay dem di toroxal seen bopp ca jamono jooju fi mu nekk nii borom alal yi doon dimbale jullit ñi ci réewi arab yi sax seen doom yi dañoo mujj ngembu taxaw ngemb wu ñu taxaw pour ne du ngeen dimbale jullit yi niw delloo ci àddina bi mais li ñu ngembu taxaw mooy papa am na ay renseignements généraux yoo xam ne bis boo fi dimbalee ab jullit dinañ la signaler ca biram paate ma ca sowu ba te buñ la signaler ca biram paate dina la wax ne yow ab terroriste nga te kon dañ la yóbbu Guantanamera ñoom dañoo bëgg seen baay yi mucc ci doole yi biram paate mi nga xam ne daa wax ne benn jullit bu ne ci àddina dañ koy xiifal ba moo dee li Yonent bi waxoon ne asbunallahu wa ni'mal wakiil subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa akbar dinañ dem ba jullit ñi moom la ñuy dundee loolu foofu lañ egsi loolu nag bu ko Sëñ Tuubaa xamee lañu daal di teg ci yoonu dem ca àll ba bay liggéeyal suñu bopp ngir lu ñu am mais nag mënoon naa demee neneen mu gën a yomb nu dul nii mais li ma bëgg a leeral waar TV rek mooy li tax ngeen gis ndongo yi di yelwaan ci mbedd mi ndimbal lay jóge ca bitim réew di dikk ci yeneen diine yi ak yi leen gën a maa bi daan jox bu njëkk ndax léegi aw ma ci lu ma leer xaw ma ngay continuer déet waaye bu njëkk lañ leen doon jox te di ñu ko xañ loolu lañ doon wër di laaj ci mbedd yi loolu moo taxoon ñu doon ko def loolu dafa war a leer nañ ci diggante ci réew mi bañ xam ko man am naa xarit boo xam ne mën na ma wax ne diw Saudi la nekk fa la doon jàngee fa la eggaleem njàngam waaye amoon na fa xarit ñaari doomam ñoo doon jàng fii école français waxuma arabe de français fii ci Sénégal ba yàlla dogal seenam njàng am la baj ndax ñi ak néew doole ci côté yenn yi ndax nekkatul foofu mi ngi fii benn xaritam ne ko dugal leen école privée man maa leen di yónnee li ñuy fayee mu wëlbatiku jël élèves yi dugal leen école privée te moom ab ustaas la de mais doomam yi ay français la ñuy jàng mu dugal leen école privée kooka di ko yónnee xaalis bi muy fayee doom yi ci école privée pour ñu mën a jàng continuer ba am bac ñu jàllaat ci njàngum ñoom Macky Sall dem université ustaas la de mais doomi français la ñuy jàng mën naa ne diw te su ma ko waxee sax ñu bari dañ koy xam fii ci côté Mbour léegi benn bis waa ji dem tukki te doom yi yónneewuñu xaalisu xale yi pour ñu fayal leen mu téléphoné fa jot doom ju mag ji wax ko ne ko ah yow de 100 000 francs yi sa papa doon yónnee ñu di ci fayal gone yi ak loolu gisuñu ko te gone yi mat na ñeenti gone mu ne waa bu góor gi dikkee danañ la ko yónnee ba góor gi ñëwee ne cëpp aéroport dañ ko woo directement police yóbbu ko ne ko yow am na ku nekk Sénégal nga di ko yónnee 100 000 francs te xam nga ne Birame Pathé day tere ku fi dimbale ab jullit dafa mel ni que ñun ñoo yow ñoo ànd ci loolu te ñun yëguñu ko déglu nañ la ba xam ne yow da ngay fay yónnee ñu fa 100 000 francs yi ñuy fayal ay nit ñuy jàng ndax waa jooju wax na lépp ñun dégg nañ ko en arabe mu ne leen léegi nag ñu ne ko na dagg tey bis bu la téléphoné te ne yónnee nga ko ñaari dërëm danañ la daaj ci kaso bi mbaa ñu jox la Birame Pathé mu yóbbu la Guantanamera est-ce que loolu am na ci suñu diggante ak français est-ce que yeneen diine yi nit dana jóge ci nit dana yónnee xaalis ci yeneen diine yi di ko dimbalee kenn fii ci Sénégal ñu ne ko boo ko def tëj li ci kaso bi
waa ji ci sensé la ne du ma dem sama kër dafa ko téléphoné foofu ci police bi daf ko main libre ñu di ko dégg mu ne ko na dernière fois tey nga nga deeti ma téléphoné mu ne ko lan la mu ne ko xaw ma lii la xaw ma laa la mais c'est terminé pour nga deeti ma téléphoné jeex na pour man waa ji loolu jaaxal ko paa bi toog ba dem feneen beneen réew daal jël beneen numéro téléphone ko ci ne ko yow da nga maa woo te man li ma la doon jox bu ko suñu kilifa yi déggee ma dee ndax suñu kilifa yooyu dañoo am yeneeni kilifa yoo xam ne ñooy dëkk ca sowu ba ñoo gouverner àddina bi ci nouvel ordre mondial te ñoom ñoo bañ jullit bu dimbale morom ja est-ce que loolu am na ci diine chrétien amu ci kon Var TV li ñu tax di yalwaan mooy buur yolu lu ñu dara amuñu droit ci dem bitim réew uti fa dara bitim réew amuñu droit ci yónnee ñu dara man nag mën na maa am bàyyi tubaab boo xam ne sax boo demee ab franc-maçon lay doon en tant que man sax gi gandigal mënoon naa koo am laa wax mu may yónnee xaalis ci tur woowu ndax dañuy wax ne kii dina ko dérivé dina ko déraper ci yoon wi mu jaar waaye mënumaa am bàyyi arab bu may yónnee alal pour man continuer sama njàng ak sama njàng doom ak sama diine ak ma am sama dignité damaa war a nekk di subordonné wu gaa yi topp ci buntu këru ministre yi ak député yi di dem di subordonné wu ay politiciens di ran foofu ci ay 2500 ñu naan Oustaz Gueye dee nga bërëb sàngam loolu ma dee moo ko gënal man ndax man duma genre boobu duma nit kooku te bari naa ci ay morom sëriñ daara yi dunde yalwaan dañoo jombale seen bopp dem di yalwaan buur loolu la